Guys,
waa ndeysaan waa DMTV ñu ngi leen di bëgg di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax ni nag kontaan nanu noo ngi fii tey ci Dakhla doon ay boori géwal ne fii di yëngu Samb woote si fi nag waa Dakhla gépp ñëw wuyu sunu loolu ñu di ko sante waat yàlla bu baax a baax di sant nag ñi fi teew ñëpp waaye tamit ñun tuddee bis bi mënuñu leen a ñàkk bañ a sant ku mel ne Awaja Soda Mbaye sunu mag ji bu nu sañoon mu fekk lii waaye nag lii la yàlla dogal bu nu sañoon bu nu gëstoo rek dañ koy gis Maguette VIP taalibe sëñ Babacar Si Ndey Bey ku mel ne Amen Ndiaye Raan Tiko Mbay Adja Mbay Séeri Bamba Teranga awa maanaam bu nu limee dañuy juum waaye ñuy santaat bu baax rek di wax ni yàlla na nu yàlla suñu borom lafal cat te musal ñu ci pexey noonu te gën a yàggal ànd bi ndax woote ñu wuy si la du bëri ko par rafet jukko la kon nag amaana bu ñëwee fii sax fekk sunu xëy na maanaam am na luñ ci jëf waaye li ci ëpp ñoom ñoo ko jëf waaw ñu leen di sant nag di leen bëggee waa yéen waa DMTV di wax waa ngéwal gi gaa yaa ngi nii ñoom ñooy jàpp ba mu sax kon dañuy ñaanaat rek bu baax a baax yàlla lafal ñu cat te yokk xéwal gi waaw bëgg naa leen bu baax noonu la fa demee sama gars yi jaajëfati kon nag di leen jox dig daje ba baneen yoon ndax affaire yi moom événement yu mel nii du fi gëj incha allah rabbi jaajëf DMTV. merci beaucoup jërë ngeen jëf ñu ngi leen di remercier si ànd bi ngeen àndoon nag DMTV li ngeen di xam noonu la loon tey muy nekk soirée sénégalaise bi nga xamante si groupe ngéwél gi ñoo ko doon amal tey fi nga xam ne moom mooy Dakhla si sa aram ña laal yoon alliance soxorkale jox na leen rendez-vous beneen yoon ak beneen programme bi remercier toute l'équipe bu DMTV merci beaucoup bye ciao. Gana que escoco